أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di ñëwaat ak yéen ci sunu 4e leçon muy ñeenteelu jataay ci téere bi nga xam ne mooy al inshaau sahih muy jàngale wàllu al lughatu al arabiya kon tàmbali woon nañ ba amoon première leçon ñu nekkoon ci 2e leçon waaye nag bu dee ñun ci nit ñi tegalee dafa war a nekk 4e partie waaw mais leçon bi toll ci inshaau sahih yow mi yor téere bi mooy leçon ak darsu saani mooy 2e leçon bu ko defee partie bi ci kaw leeraloon nañ ko mooy partie bu njëkk bi mooy fi mu ne afraadu ailati tey dañuy ñëw li tudde afraadu ailati ya'lamun ya'malun kon ya'malun voilà afraadu ailati ya'malun afraad leeraloon nañ ko ci kaw ci 3e leçon bi boo ko delluwaatee ci gannaaw danga ko gis aila moom it leeraloon nañ ko waaw kon sama membre yi famille waaw yaxmaloon dañuy liggéey waaw dañuy liggéey waaw ñu ngi jóge ci al amal bi firi liggéey waaw mooy jëf def mu ne kon sama benn famille ñoom yaxmaloona dañuy liggéey sama afraadul aila mu ne tashharu day fokk moom la wolof naan fokk mooy ñàkk nelaw dégg nga man talabal ula saharal layali waaw ku bëgg am ak kawe faaw ngay ñàkk nelaw guddi gis nga sahira la indi sahira yasharu li muy jigéen nag moo tax mu ne tasharu parce que kan la ummi sama yaay kon day indi ta mais bu doon góor la abi danaan yasharu abi mais bu gannaaw ba yaay la danaan tasharu ummi sama yaay day fokk mooy day ñàkk nelaw guddi ala tartibil bayti ci toft ci rangele organiser kër gi wa tanzifihi ak setal ko ak setal kër gi sama yaay mën naa ñàkk nelaw lu tax ci lan lay nekk ala tartibil bayti tartib mooy rangele leen lu ne fu mu war a tege na fa tege waaw leen lu ne fa mu war a nekk na fa nekk loolu la ñuy wax tartib tanzif mooy nga fexeel loolu yi nga xam ne fa mu war leen lu ne fa mu war a nekk ma nga fa waaye mu ànd ak set loolu la ñuy wax tanzif mooy fubeere la ko wolof di wax wala day wax fubeere xaw ma baatu wolof la wala déet wala nettoyer bu dee ci maanaam français bu dee anglais day wax clean dégg clean setal mooy tanzif moom la arab naan tanzif waaw boo ne ana unaziful bayt ana unaziful bayt xaar ma bind ko ana man unazifu damay seetal albayt damay seetal nettoyer kër gi dégg nga kon dafa jóge ci nazafa setal na yunazifu dana setal fubeere dégg nga yunazifu nazif setalal waaw nazif mooy fubeereel wala setalal daal waaw tanzif ak mooy masdar bi ak setal waxee tanziful bayt mooy setal ko boo ne ana man unazifu damay setal kër gi
wala nazafa alxaadimu albayta dégg nga nazafa setal na alxaadimu dégg nga albayta kon mbindaan bi maanaam mbindaan bu góor la nag alxaadimu moom setal na kër gi dégg nga yu nazifu dana setal abi albayta sama papa dana setal kër gi par exemple voilà nazif albayta kooku moom fi la amru la mooy dalaa wax setalal kër gi setal ko digalal dangaa digal nit ki comme sa doom rek nga ne ko nazif albayt léegi fu beereel kër gi voilà kon sama yaay moom day ñàkk nelaw mooy tasharu ñàkk nelaw guddi fokk moom la wolof naan fokk ci ransele kër gi ak it setal ko yox diru day teewal abi sama papa ataxama ñam wax waaw ataxam mooy ñam wa yut'imuuna taxama ci ngi jàng ci alquran ñoom dañuy joxe aw ñam wa yut'imuuna taxama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira ñoom dañuy joxe aw ñam te luñ bëgg nag la ñuy joxe dañuy fekk ganaar yu baax ñu defar ko ba mu baax bëgg ko seen bakkan xemmeem ko waaye ñu jox ko miskin wala yatim koo xam ne jërim la wala koo xam ne prisonnier la dégg nga bu ko defee kon ak taam voilà mooy aw ñam voilà moo xam ndékki la añ la reer la luñ togg la daal maanaam nekk aw ñam dégg nga muy lu ñuy lekk arab danaan ko ak taam sama papa moom mooy teewal ñam bi yox diru dana teewal abi sama papa ataama ñam bi dégg nga yox diru mu ngi jóge ci ahdara teewal na mooy indi na dégg nga ahdara yox diru gis nga dana teewal dana indi ahdir teewalal indil mu ne la ahdiri taxam mooy indi ñam bi indi añ bi wala reer bi ñam bi indi ko sama papa mooy indi ñam bi mën naa am nag da ciy jublu mooy joxe dépasse bi rek voilà yetan bu day sonn moom sama papa kasiran lu bari min ajli naa ngir ñun waaw sama papa dégg nga day sonn lu bari bari waaw temps yi ba sonn na yetan bu ak temps mooy coona ak temps bu ma nee asaaba nii jot na ma asaaba nii ak temps dama sonn asaaba nii temps kon yetan bu day sonn kat mooy sonn sunu papa kasiran lu bari min ajli naa ngir ñun min ajli zalik katabna ala bani israil waaw min ajli mooy ngir loolu min ajli naa gis nga naa pour ñun boo ne woon min ajlika ana ataabu kasiran min ajlik man damay sonn lu bari ngir yow ana ataabu kasiran min ajlik waaw damay sonn lu bëree bari ngir yow kon min ajlihi ngir moom waaw ki fi nekkut kon yooyu mooy voilà yurattibu day rancele muy tartib bi muy doon rek rattaba yurattibu tartib dégg ñu jóge ci rattaba rancele na yurattibu dana rancele tartib ak rancele yurattibu dana rancele jëddi sama maam alxadiqata sarde bi moom moo koy defar rancé ko fenn fu ne la fa war a nekk moom it kenn maanaam lenn lu ne fa mu war a nekk mu fexe ba mu nekk fa loolu la ñuy wax tartib loolu sama maam bu dee wàllu sarde bi moom sama maam bu góor jaddi mooy sama maam bu góor bu ne woon jaddati voilà tii mooy sama maam bu jigéen kooku moom mooy taxaw ci wàllu sarde bi defar ko nangam voilà yu taalixu day liir fi suxufi ci journal yi suxuf nag day mel ni bu dee français moom bu koy def pluriel day wax maanaa journaux voilà journal yi mooy as suxuf waaw dañ koy firee ay téere waaye bu dee ci wàllu loxo asriya bi moom maanaa ay suxuf da ciy jublu maanaa
ay journal waaw bu ma la doon laaj mën naa ne la hal ant ndax yow tutaali da nga liir as-suhuf hal anta tutaali as-suhuf wala ma ne la hal tutaali as-suhuf ndax yow da ngay liir journal yi voilà as-sahifa mooy benn journal dégg nga bu ko defee as-suhuf mooy ay journal suhufi Ibrahima wa Muusa téere yi bu dee ci alxuraan wala yu demee noonu xadiis ak yu demee noonu mu ne si cee jublu maanaam ay téere waaw bu dee ci kii moom buñ ko waxee ñoom journal yi ñuy jaay di ko jënd di liir yooyu lañ ci jublu ne kon ñu taalimu day liir fi suhufi ci journal yi mooy sama maam lala mooy ñun sun maam yi ni ñuy def rek voilà boo ñëwee ci dëkk yi jàng moom sun maam yi bu ñu xëyee dañuy jënd journal dégg nga liir voilà dañuy romb paa yoo xam ne dañuy yor seen journal liir tax yu taalimu fi suhuf jaddi yu taalif fi suhuf sama maam moom liir journal lay liggéey mu ne taqussu dana nettali jaddati gis nga baat ba ñëw ne sax voilà jaddi mooy maam ju góor jaddati sama maam bu jigéen taqussu dana nettali waaw xissa da ngay dégg ñu naan xissa mooy am nettali hal hazihi al qissatu saxiixa ndax nettali bi wér na ndax xissa bi wér na xissa baatu arab la mu ngi jóge ci xassa nag yaqussu li muy jigéen moo tax mu ne taqussu dana nettali kan mooy nettali jaddati sama maam yu jigéen ahsanal qisas gën gaa neexi nettali gën gaa rafeti al qisas mooy jamhu qissa suuratul qasas suuratul qasas dégg nga boo demee ma ngi lay nettali Muusa dégg nga fam jaar na ko yaayam jure nam juddoo dégg nga fere sëram ba waaw nam rayee nit nam génne dëkk ba nam demee ca Suwaybu nam ko liggéeyale nam ko takkale doomam yépp nett na ko boo demee ca Firawna ak Qaaruun ak seen mbir ya nam demee loolu lépp awaan maanaam suuratul qasas gis nga moo tax mu tudd suuratul qasas waaw kon taqussu day nettali jaddati sama maam jigéen ahsanal qasas gën ngaa rafeti ay nettali yu neex ahsan day firi rafet waaye yu neex rek lañ ci jublu ay xissa yu neex gën ngaa neexi xissa yi yu saaxidu dana dimbali ixwati sama frère yi abawayhim seen papa waaw mooy sama mbokk yu góor yi ñoom dañuy dimbali seen papa yu xaddiroona dañuy teewal durusahum seeni leçon seen dars yi njàngoon durus mooy jamu dars seeni leçon dañ koy jël di ko toppaat di jàngaat dégg nga noonu lañ koy def bu ko defee kon as-suhuur wala xawaatif muy yëg-yëg yi ak sentiment yi uhibbu man de dama bëgg walidi sama waajur u góor waaw uhibbu walidi wala nga ne uhibbu abi kasiiran lu bari dégg nga waaw kasiiran mooy beaucoup français naan beaucoup dégg nga j'aime mon père beaucoup wala j'aime beaucoup mon père anglais daan ko I love my father so much dama bëgg sama papa lu bëree bëri I love my father my daddy so much wala a lot lu bëri kon dama bëgg sama waajur kasiiran lu bëri utiyon dinaa topp jaddi sama maam wa jaddati ak sama maam ju jigéen maanaam sama maam ju góor ak sama maam ju jigéen ñaar dama leen di topp ci seeni ndigal yu demee noonu kon sama papa moom
mbëggeel laa ko warloog moom bëgg ko lool it nag sama maam it dama leen a bëgg ñoom ñaan ñëpp di leen topp utiyoŋu dinaa topp ak sama utiyoŋu laaha dinaa topp yàlla wa utiyoŋu rasul te may topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw laa uusi duma lor ixwati samay frère samay mbokk yu góor duma leen lor déedéet laa uusi duma lor ixwati samay frère duma leen lor waaw duma leen lor de mooy def loo xam ne daf leen di gaañ duma ko def ku ci samay kii ahtarimu kibaarahum ñi ma ci féete mag dama leen di ormal respect waaw dama leen di respect lay doxale sama diggante ñoom ahtarimu damay respecté damay ormal kibaarahum seeni mag ñi ulaatifu damay ñeewanteeg sixaarahum seeni xale voilà sama frère yi nga xam ne ay xale lañ damay ñeewanteeg ñoom am yërmande ak ñoom dégg nga bu dee mag ñi ma respecté leen al ixtiraam mooy respect ixtarama ci la jógee mooy rek am na respect yaxtarimu ixtiraaman kibaar mooy jamhu kabir mooy mag ne kibaar ay mag la ulaati fi mu ngi jóge ci laatafa bi firi ñeewantente kii da nga koy yërëm mu yërëm la mooy laatafa yu laati fa mu laatafatan waaw ak ñeewantente waaw mooy nga yërëm ko mu yërëm la nga bëgg ko mu bëgg la sixaaroo mooy jamu saxiir mooy ndaw ku tuuti sixaar ay ndaw kon bu dee mag ñi dama leen di ormal bu dee ndaw ñi ma sopp leen bëgg leen yërëm leen voilà al lutfu ci la jógee allah ci tur yàlla yi al latif ñeewante gi akrahu dina sib al ixwata mbokk ya al asrara ñi aji yées ñi nga xam ne dañoo am ay jikko yu bon al asrar ashar min sharri ma xalaq shar mooy ay ñoo xam ne dañoo amee ay mooy jamu shar nga ne asrar wala sirriir nga ne asrar koo xam ne dafa yées nga ne asrar mooy jamu bi ñu yées ñoo xam ne dañoo bon waaw ay loxoor ak tooxi doona rek la ñu def nee na ñooñu dama leen sib dama leen a bañ waaye akrahu mooy danaa sib bu dee anglais day wax I hate mais bu dee français xaw ma ko dégg nga akrahu al ixwata al asrar mbokk yu bon yi moom dama leen a bañ bëgguma leen masmuk noo tudd ismi hisaam masmu walidatuk sa yaay num tudd ismu walidati sohaat kam humuruk ñaata at nga am humuri salaasuun nga am fan 30 ans kam jaddal lak ñaata maam nga am wa kam jaddatan ñaata maam yu jigéen hal huma ala qaydil xayaat ndax ñoom ñaar ñëpp ñi ngi dund ba léegi kam uxtan lak ñaata sœur nga am uxtu wa kam axan ak ñaata frère man yu naziful bayta wa yurattibuhu kan mooy seetal kër gi ak kan moo koy rangele defaraat ko maasa yafalu waliduk sa baay lu muy def yuxdir ab yi attemps ba temps bu kasiran min ajlina li maasa tuhibbu walidayk lu tax nga bëgg sa ñaari waajur sa yaay ak sa papa lu tax nga bëgg leen yi maanaam question yi bu la neexee nga jël sa bi nga tontu ci yeneen maa ismuk nga wax turu kaneen ismi nangam sa yaay nu mu tudd nga wax nangam tontu yëpp kam xumru ko ñaata at nga am yooyu yëpp nga jéem a parce que da ngay def effort nag maanaam bul yem ci li la téere bi jàngal moo tax ngay gis ma lay indil yeneen i baat yoo xam ne téere bi indiw ko nga def effort waaw mais bul yem ci la lii la oustaz wax rek ci laay yem da ngay def effort di gëstu di jàng moom bul yem ci li ñu lay wax limaza tuhibbu walidayka lu tax nga bëgg say ñaari waajur limaza takrahu al ixwata al asrar lu tax nga bañ mbokk yi nga xam ne moom baaxuñ lu tax nga bañ leen foofu lañ ci yam di sant yàlla lu ci jub mooma lu ci dëng ñu ngi koy jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullah